asalaamaaleykum mbokk yi sama vidéo tay bi nag képp ku ci jot maa ngi sàkku ci yow nga tasaare ko ba mu yegg ci képp kuy jàngal ay xale alxuraanul karim daam sama benn dongo dafa xëy benn bis rek kanam gi sadd daal di neew yi bi ko loolu jotee ma yóbbu ko ci case de santé bi ñu gën a jege maa ngi jéggalu nag ci yenn hôpital yi du ma tudd seen tur ngir yàq taxumaa jóg waaye damay sensibiliser bàyyiloo xel sëriñ daara yi bi ma ko yóbboo ci case de santé boobu ñu daal di koy consulter xamal ma ni xale bi dafa saan ñu bindal ko ay garabi saan ma jox ko xale bi naan ko lu tollook semaine ma gis ba tey kanam gi di sadd ma daal ni naa yóbbu ko Thiès bi ma ko yóbboo Thiès tamit am na fu ma ko njëkk a yóbbu ñoom tamit ñu daal di koy consulter waat xamal ma ni xale bi dafa saan waaye tamit dafa am lu mu allergie ñu bindal ko ay garab ma jox ko ñaari fan ñetti fan xale bi naan ko bi mu demee ba toog ba ay côté timis benn bis rek ci ñetteelu fan bi xale bi tàmbalee crise ma jël ko directement yóbbu ko Thiès yóbbuwaat ko ci hôpital bu gën a mag boobu bi ma demee tamit bi ko docteur bi gisee laata ma koy gis sax xaw naa am lu ca kii waaye bi mu demee ba gis ko it xamal ma ni daal xale bi dafay crise ba pare tamit waaye nag mënul xam dëgg-dëgg lan moo ko jot ndax ñi ko war a consulter ñi ko war a defal li tax mu war a mën a xam li daal xale bi dafa guddi ndax bi ñu fa yegg si ay min wi jot na mu ne xale bi loolu du ko mën a xam day daal lan moo ko dal daal di koy bindalaat garab ma ne nag c'est que man ñi ngi jël garab di ko jox rek te man xaw ma lan moo dal gone gi xaaral rek ma jàllale ko Ndakaaru ma daal di jël oto daal di koy jàllale Dakar ni naa nelaw ba ci suba gi su ma xëyee yóbbu ko hôpital far ci fajar gi xale bi mayu ma loolu muy crisaat ci fajar gi ma jël ko nag daal di koy yóbbu hôpital Roi Baudouin bi ma demee ndeysaan ñoom ñoo ko jël defal ko yenn ay faj ci metti yu ko daloon daal di may nag jëlal place ca Albert Royaume ca Ndakaaru hôpital Fann bi ma ñu daal di koy def yóbbu ko ci ambulance directement yóbbu ko fa ba mu demee rek dañ kaa yóbbu directement réanimation ndeysaan ñu daal di koy faj jamono bi mu fa nekkee nag waxaguñ lu ko dal nga gis ni suñ waa dëkk sax dañ may woo am ñoo xam ne dañuy dem ba naan ngelawul seytaane moo dugg xale bi nga xam ne ngir ma dem ba noppiloo leen dama leen man sax du ma yor lu ngelawul seytaane di mën dara ngir rek ñun ak ni ñuy kiiwee xalaatee yenn saa yi ci yu dal yooyu xale yi ndekete yoo xale bi dafa am benn tawat ju ko dal loolu nag moo tax sax ma gën a def vidéo bi feebaru rein la boo xam ne dafay dal yenn ci xale yi bu ko dalee nag bokk na ci liñ koy gën a ràññeele mooy kanam gu neew wi wala yaram wu neew wi ba tey maanaam wàllum tuuru ndoxam du normal nga xam ne képp ku ci yor xale loolu dal ko bul xalaat du ngelawul seytaane du saan du lu mu allergie waaye directement yóbbu ko hôpital waaye nag yi ma njëkkoon a wax yooyu tamit ay hôpital lañ waaye nag kenn ku ne ak fa sa xam-xam tool moo tax tey jii nii may wax ak yéen nii maa ngi fii ci ginnaaw Bambey ci dëkk yu ñu naan Njarnaak Guy Njoogu Faaleen Saar ay Ndekke ak Kër Aale ba ci Makoli ba ci fi mu toll nii maa ngi ci Siyew li ma fiy def nag mooy ngir dajale xale yi dongay taara yi indiwaat lu tollaat 60 médecins ngir ñu consulter ma xale yi xam lu leen dal yenn ñi mën a may garab ñu may leen ñi seen bëñ di metti ñu fajal leen ko ñi am ay góob ñu fajal leen ko waaye tamit ñi nga xam ne seen mënuñu ko faj tamit ñu bindal ma nga xam ne maa leen di yóbbu hôpital ngir taxawu leen incha allah kon nag mbokk yi képp ku dara dal ku yor ab donga dara dal ko ngir yàlla yóbbu ko hôpital te boo ko yóbbu hôpital nga wax ko ay waajuram ngir ñu taxaw ca nu mu gën a gaawee ndax feebar boobu dañ koy faj ba day wér ndax donga bi faj nañ ko fa ndeysaan ba wér na ba ñu joxaat ko sax rendez-vous lu tolloog 6 mois nga xam ne jaaxle woon naa ci lool waaye ñi naan ay ngelawu seytaane ko dal ñi naan ay nangamu ko dugg yooyu yëpp dara dalu ko ci feebar bii ma leen di wax moo ko dal kon ku jot ci vidéo bi ngir yàlla partagé ko ndax li sensibiliser la sëriñ daara yëpp ngir ku ci am sa donga mu xëy sax yaram bi tàyyel ngir yàlla yóbbu ko hôpital bu na gën a jege jërë ngeen jëf mbokk yi yàlla na yàlla barkeel ñëpp barke alquran macha allah